asalaamaaleykum mbokk mi maa ngi sàkk si yow nga abonné te bés cloche bi ci chaîne bi di Daaray Rahman TV ngir lépp lu dugal rek nga bokk si ñi koy njëkk am Daaray Rahman ca kaw ca kanam. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare ñu fas yéene ànd ak yéen ci xaajub ñaareel bi ànd si Sëñ Abdourahmane mu leeral ñu kan moo sañ a digle ak kañ moo sañ a tere ci waxi wolof ñu fas yéene ko ànd ak yéen ci chaîne bii di Daaray Rahman TV. yàlla na si yàlla defal ñu ak dégg ak topp ci barke sëriñ bi bisimilah Sëñ Abdourahmane. gannaaw ba nga xam ne loola moom baaxut te it moom dindi ga du andi ay wu ko ëpp da nga caa boole mën koo dindi mel ne am nga baat bu toll ne nanga muñ ko def rek boo ko waxee kenn du ko def mbaa nga ci mën nga caa teg doole joo xam ne mooy tax kenn du ko def loolu suñu caa gëndirlu bu ko si am rek dara ji joo xam ne mën nga ne na dañ mu dañ rek moom jeex na yàlla nekk lu war ci yow doo ñu sañ a gëndirlu moo tax boobu bu ci yokkoo rek mu daal nekk lu war am nañu ne ñett sart yi doyut faaw day aajoo ilimaan ji may la ca ndigal ne la del diglee ko aaya waaye ci sa bopp rek nga nitu kese doo sañ a jekki-jekki diglee ko aaya te it nga boole ca maandu mooy li ngay aaya doo wëlbatiku di ko def mu ne nee nañu ilimaan may la ca ndigal ak nga maandu du ca dara ñett sart yi ñu njëkk a wax rek mooy la am solo ci say boo jàpp loolu doonte ilimaan may la ca ndigal waaye loolee mat naa aaye mbaa mat naa digle rek na nga ko aaye bu dee lu ñu aaye na nga ko digle bu dee lu ñu digle su fekkee maandu woo bu tee rek moom mën naa yow maandu woo waaye kooko normal na la mbaa xamul sa ñàkk a maandu ba moom boo ko digalee mu def boo ko aaye mu bàyyi kon nag sa ñàkk a maandu ci sa bopp moom da nga xam ci sa bopp moom la tee diglee ko aaye teewul nag boo nekkan ku maandu nag la sa diglee ko aaye di gën a am solo ndax da nga daal nekk royteef ca loola boo koy sart itam lu bon loolee kooku di ko fusal di ko làq waaye bu fekkee di koy nëbb moom ngay bàyyi ba mu feeñal ko rek waaye nag di gëstu secret wala boog ngay déglu bëgg a xam secret ba ndax bëgg rek bu dee lu aaye nga aaye ko mbaa nga fóontu xet ga ba xam lu mu xeeñ nit bu ñu nee diw day naan sàngara boo dendee moom di fóontu xetam ba xam ne ko xeeñam déet mbaa bu ñu nee diw day sàcc bu guddee mbaa nangam bu toogee fee di waxtaan ngay déglu la mu wax ba xam ne ci yowam déet loolu moom araam na kenn suñ te gëstu mbiri jaambur moom kat bu ko fusalee rek ñu aaye ko waaye bu fekkee da koy làq moom dañu koy bàyyi rek noonu xëy na du ñàkk mu feeñ ndax nag borom daraja yi maanaam ñu yilif foofa am nañu sañ-sañu bi loolu wut ay agent secret yoo xam ñoo leen di gëstu yi demee noonu di ko topp loolu mel na ni kii yooyu moom daañu koy def li mu waxoon léegi moom la dëgëral maanaam suñu laa jekki di gëstoo ko jéem a xam la mu ëmb ci ay yéreem nekk ci poosam mbaa la mu def ci butigam mbaa la mu ngëpp ci ay loxoom mbaa la mu def ci këram loolu daal moom bul ko jéem a gëstu boo ko jéem a gëstu rek yaa ngi def lu araam ndax ab jullit da ngaa war a rafet ci moom jort ba nga gis nag lu ñaaw ci moom nga doon caa wax dara xamal nag ne diglee ko aay dañoo taqoo gu toll ne boo defee lee rek faaw la ci des am te doo ko sañ a bañ dañoo taqoo goo xam ne digle moom lu baax lay doon lu baax la am na lu mu safaanoon lu bon saa yu digle lu baax li aaye nga lu bon la soo aayee lu bon la digli nga lu baax la léegi boo ko digalee taqoo wax dëgg faaw aaye nga ko fen soo ko aayee wax fen it digal nga ko taqoo wax dëgg faaw boo ko teree yeexi waxtu digal nga ko julli ci waxtu nga xam ne kon daal moom dañoo taqoo gu toll ne bu lee amee rek la ci des mu am mënuñoo tàggoo mukk wañu na ci way wi rëy ak ngistal ak fen ak rambaaj yooyu yëpp nag nee na mu kàllaf la ko war a moytu bu baax a baax ndax lu araam la dëgg-dëgg rëy moom nee na mooy nga jàpp ne am nga martaba daraja kay itam am na ko waaye yaa ko féete rada saqaa wal xuyub baaqin yuxallimu al xuyub li xayri saati wal juyub fi nataani takadduri